benn du bëgg ñaar yi bëgg waaye xamuloo ne dafa bëgg laamul su ma saful woon du ma daanu xaar. atum 2020 coowal autoroute à péage feeñaat ñenn ñi jàpp nañ ne tarif yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué ci autoroute à péage cher na trop jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllu transport di Mansour Faye gannaaw bi mu demee pencum ndaw réew mi di jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy député yi ñu laaj ko ci li nga xamante ni mooy seeraayu tarif yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué ci autoroute bi lii la leen ton autoroute Dakar Diamniadio qui est sous concession ñu ngi wax léegi par rapport ak coût yi mais autoroute moo demee noonu xam nga nationale am na autoroute am na bu fekkee autoroute bi cher na nga jël nationale mais je pense que loolu option la alors mais coût autoroute investissement la un investissement il faut que mu am koy rembourser bu amee remboursé usagers yi aussi il faut ñu mën a rembourser mais on peut pas faire des autoroutes à des coûts yi nga xam ni on peut pas peut-être voilà récupérer le financement sur un temps bien défini donc benn du bëgg ñaar yi bëgg waaye xamuloo ne dafa bëgg laamul su ma saful woon du ma daanu